waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñetti téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett muy numéro 378 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndek la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ñu nekkoon ci ñaani yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy ay waxtaan yu bari yoo xam ne ñu ngi koy jagleel waxtu wu ne lu ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan tolloon ci ñaan yi nga xam ne ku nekk ci njàqare moom ngay wax njàqare la nag moo xam lu mën di doon nit daal am na lu ko jaaxal mi ngi ci aw tiis mi ngi ci njàqare ñaan yi nga xam ne moom lay wax ci dars bi weesu ñu jëloon ñaan gi nga xam ne day wax ne allahumma inni abduk wa ibnu abdik wa ibnu amatik nasiyati bi yadik ba ñaan nga jeex tey ñu jëlaat geneen ñaan goo xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan bu ko aw tiis daan dal maanaam aw njàqare bu daan nekk ci jafe-jafe Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma solo wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan ñaan ci waxtu njàqare naan laa ilaha illa allahu al-azim al-halim laa ilaha illa allah rabbu samawati wal ard rabbul arshil azim hadis boobu mi ngi ci Bukhari ak Muslim ñëwee nag ci ay alfaaz yu wuute mooy ay tëralin yu wuute waaye bii benn la ci nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waxtu njàqare da daan ñaan naan laa ilaha illa allahu al-azim al-halim loolu li muy firi mooy laa ilaha amul kenn ko yayoo jaamu illa allah ku dul borom bi al-azim yàlla mi nga xam ne mooy ku màgg ki al-halim yàlla mi nga xam ne mooy ku lewet ki laa ilaha illa allah amul kenn koo xam ne yayoo nag jaamu illa allah ku dul yàlla kese rabbu samawat yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan wal ardi mooy borom suuf si rabbul arshil azim yàlla mi nga xam ne mooy borom aras mu màgg mi kon ñaan gi boo ko dee seet daanaka sax du ak ñaan waaye kañ borom bi la ak wéetal ko maanaam ñaan gi laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah lay wax di ci teg nag kañ borom bi ci ay turam ak di wax
moom borom bi nga xam ne moo moom asamaan moo moom suuf moo moom aras. kon ñaan gi moom mi nga xam ne njàqare da koo dal mu jaaxle problème bu rëy am na ko xam ne nag tiis dëgg la nag moom problème dëgg la mu delloo boppam ci yàlla wan ne man du ma jaamu ku dul yàlla wan ne man borom bi doy na ma sëkk wan ne man sama xol bi am ku ma koy aj ku dul borom bi tabaraka wa taala wan ne ci borom bi laa aj sama yaakaar ci mu dindil ma njàqare lii mu ne laa ilaha illa allah du ma jaamu ku dul yàlla amul kenn koo xam ne gëm naa ne kooku yayoo na dara ci jaamu wala muy yayoo lenn ci melokaanu borom bi wala muy yayoo ñu koy teg place yàlla amul yàlla dong ko yayoo di kañ borom bi naan al azim yàlla mu màgg mi al halim yàlla mu lewet mi laa ilaha illa allah rabbu samawat yàlla mi nga xam ne mooy borom asamaan yi wal ard mooy borom suuf si rabbul arshil azim mooy borom aras mu màgg mi kii wax loolu bu xamee li muy wax xol bi fees ko kooku li muy firi mooy yàlla dong la nekk ci xol bi moo tax mbokk yi wéetal yàlla mooy lépp jaam bi fop boppam jox yàlla nga xam ne amul kenn ku muy teg di la ndendaleeg yàlla wala muy fop boppam di aju ci mbindeef lu toll ne tarfatu ayn mu gëm ne borom bi moo moom lépp walillahi mulku samawati wal ard moo moom nguur ko asamaan suuf lépp luy nguur lépp lu ñuy moom rek borom bee ko moom jaam yi ci kaw dox ci kaw suuf nit ñi ñëpp moo leen bind ay jaamam lañ moo leen moom moo leen bind it moo leen sàkk andi leen fi waaye ndax danañ mën a jël kiy sàkk di bindu jaamam andi fi ñu jël jaam boobu nga xam ne moom moo ko bind andi fi di ko yamaleen moom jaam bi nga xam ne moom mënut a sàkk boppam mënu fi andi boppam mënut a bind boppam ba dañ koo bind naka lañ koy jële di ko jaam naka lañ koy jaamoo loolu xel waru koo fekkee ki nga xam ne bët yim ñi xoole xamul nuñ koy defare daa juddu fekk yàlla defaral ko bakkan ya muy nooyee daa juddu fekk yàlla defaral ko gémmiñ ga xel ma biir ba tànk ya nopp ya amul lennam loo xam ne moom dane ni lii maa ko defal sama bopp tële na ci defal boppam weewam sax mu saxal ko xamul sax nu muy sax ak ruwam sax xamul nu mu defe fu muy nekk ak nu muy mel ak yooyu xamu ko bari na luy daw ci yaramam sax moom xamul nu mu demee waaye léegi nag ci tëlee noonu nga xam ne moom dañ koo sàkk amal ko te it dañ ko sàkkee amal ko andi ko fii ci kaw suuf amul lenn ci kaw suuf la fi nekk lu dul ne ki ko sàkk amal ko moom moo sàkk loola it bu dee lekk ceeb bi ku ko sàkk yàlla ndox mi muy naan kan moo ko sàkk yàlla oxygène bi mu fi nooyee ku ko sàkk yàlla taw bii di wàcc ku ko sàkk yàlla kon lépp yàllaa ko fi indi ñu ne fi kupp yàlla fop mbindeef moomu nga xam ne noonu la lotte di ko jox cëri yàlla yi di fop suñ bopp di aju ci moom jàpp ne moom moo ñuy defalal moo ñuy xéewalal moo ñuy wërsëgal moo yore suñu biir subhanallah déedéet ak jullit mun te fop xoolam di ko aj ci kudul borom bi tabaraka wa taala yàlla di koy doy sëkk moo tax mu ne fa in tawallaw fa qul hasbi allah ñoom buñ lànkee bañ a wax lool yow waxal yow hasbi allah man de yàlla doy na ma sëkk laa ilaha illa huwa amul kenn koo xam ne yeyoo na ñu jaamu ko kudul moom alayhi tawakkaltu man de ci moom laay wakkiilu mooy sama mbir yëpp moom laa koy joy bàyyee ko wa huwa rabbul arshil azim yàlla mooy borom aras mi màgg mi te ñaan boobu dana ñëw moom it bokk na ci ñaan yi ñuy wax bu fekkee ni nit ki dafa am njàqare wala leen loo xam ne bëgg na yàlla fegal ko ñaan boobu ci la
danañ ci agsi kon ñaan yi yëpp boo ko dee xool day dellu rek ci lan wéetalaat borom bi jox ko cëram nangul ko moom borom bi wéetal ko dàq lépp lu ñu bokkaale gëm ne sa xol bi moom kenn amu ci wàll ku dul yàlla boo amee njàqare amoo koy toog di ko xalaat déedéet tàllal say loxo borom bi ne ko yow dong laa ci yaakaar yow dong yaa ma ko mën a fajal bu ko defee nag borom bi tabaaraka wa taala daal di ñëw ak yërmandeem dindi njàqare la ñaan gi moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan bu nekkee ci njàqare kon képp ku nekk ci njàqare ak njàqare lu mën di doon lu mu rii bul xalaat ay njabarkat bul xalaat kenn bul jàpp ne lenn mën na la ciy dimbali lu dul rek dawaat jëm ci borom bi tabaraka wa taala ci ñaan lii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan te buy ñaan mu bàyyi xel ci ñaan yi lan lay firi xam ne ñaan yëpp tawxiid la wéetal yàlla la sori bokkaale la mu delloo boppam ci yàlla gëm borom bi tabaraka wa taala borom bi daal koy dindil njàqare la ñaan gi mën nañ koo jàngaat ay yoon laa ilaha illa allah al-azim al-halim laa ilaha illa allah rabbu as-samawati wal ard rabbul arshi al-azim nañ ko waxaat Abdullah ibn Abbas dafa wax na yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan ñaan ci waxtu njàqare daan wax naan laa ilaha illa allah al-azim al-halim laa ilaha illa allah rabbu as-samawati wal ard rabbul arshi al-azim laa ilaha illa allah dañ koy baamuwaat laa ilaha illa allah al-azim al-halim laa ilaha illa allah rabbu as-samawati wal ard rabbul arshi al-azim nañ ko baamuwaat ñaari yoon laa ilaha illa allah al-azim al-halim laa ilaha illa allah rabbu as-samawati wal ard rabbul arshi al-azim mbokk yi ñaan yi dafa jara jàng jara ko jàngal suñu njaboot ndax nit ki fu mu jaar ci àdduna bi mu ciy dund léeg-léeg ay jafe-jafe ay tar-tar te nit ñi ko yàlla binde nag fu mu jaar am ci lu mu wéeru moom fu mu jaar am ci lu mu wéeru rawatina bu tollee ci yenn njàqare yu rëy yi yu tar yi yu tiitlu yi yu raglu yi mënut a toog noonu welo nga moom fu mu jaar a def effort léegi nag boobu bu fa fekkul xam-xam foofu buntu tarxiis lu metti la bari na ñoo xam ne ci njàqare yooyu ci la ñuy ñàkk seen diine ñu bari ci nit ñi léegi njàqare yooyu bu leen dalee la ñuy njëkk a xalaat rek mooy dem ci njabarkat yi bu ko defee mu bindal leen ay affaire jox leen ay affaire yu takk wala yu béjjën wala yu kenn xamul naan leen lii fekk xamul ne dem ci njabarkat rek yàqal na ci boppam diineem xanaa xamul ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu wax ci ni mu ne képp ku dem ci gisaane kat mooy ñii di jéem a xam lu ñëwagul ak wala yu mel noonu njabarkat yi ñoom ñëpp nag dañ ciy bokk nee na mu laaj ko dara rek jëmmi dem bi laaj ko dara rek duñ ko nangul ñeen fukki fan ci ak julleem ñeen fukki fan yoo xam ne weer ak fukki fan yoo xam ne bu ko jullee yàlla du nangu julli ga mu waxaat ci beneen xadis ne ku dem ci ñoom laaj leen daal di dëggal weddi na li ñu wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te xoolal tey nit ñi tey ni ñuy rang-rangloo seen bunti kër yi ñoo ñuy def yu mel noonu nit ñëpp ci ñoom ñu bare bari ci nit ñi problème bu leen gaar rek ci ñoom la ñuy daw dem sàcc nañ fii ñu ne dawal ca ñoom pour ñu seetal la ba xam fan la nekk problème am na dawal ci ñoom sëy bi problème am na ci dawal ci ñoom nga xam ne léegi société bi dañoo dem ba gëm ni ñooñu daal bépp problème rek ku feebar sax ñu ne demal ci ñoom man diw ba ma demee ci moom ba mu takkal mag fas diw ba ma demee ci moom ba mu jox ma la nga xam ne daal loolee mu rey loo ma ganaar ga mu kii ci bu xaabakat yooyu njabarkat yooyu ba léegi
man nga ne bokk na ci métier mi gën a dox ci réew mi muy métier def am njabar ñu koy tudde kii day ñaanul ci yàlla de ay njabar ay xaatim la yor ay mbir yoo xam ne moom lay def ñenn ñi yor dem ba yore ay jinni sax di def yu mel noonu nga xam ne da ngay dem ci benn dëkk doom man faa wàññi ci ñoom dëkk bu ndaw laa wax da nga mën a wàññi ci ñoom nangami kër yoo xam ne ñoom ñëpp ci loolu la ñuy liggéey ci la ñuy yor seen dépense ñu bari ca ñu koy liggéeyee di tudde xam-xam boobu xam-xamu lasraar ilmu lasraar di ko naxe nit ñi naan mooy xam-xamu secret lasraar secret lay firi lii di xam-xamu njabar la ñu bari ca ñoom it di naxe nit ñi ne ñoom ay nit yàlla lañ di leen wan ne ñoom loolu ñuy def noonu ay firi yàlla la ay alquran la ak yu mel noonu waxu nit ñi la am ak njabar la mbirum xaatim moom foo ko gisee mbirum njabar la mbiri xam mbiri njabar la ak yooyu ñuy def yooyu yëpp kon yooyu nañ ko moytu bu ñu jaay suñu diine rawatina nag ci bëgg ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala kooku dafa war a sàmm diineem yàlla lañ bëgg xaritu yàlla lañ bëgg moo am mbëggeelam di dem ci lam gën a bañ di ko def mbiri njabar mbiri bokkaale nga di ko laal la hawla wala quwwata kooku nit ki da koy sori da koy bañ ku ko doon rey na ko dee gënal mu laal ko faatu moo ko war a gënal ak njabar mu laal ak njabar wala lu ko jege wala muy dem ci ñoom bu feebaroon ba tëdd bañ na ko faatu doo nga ci des wala nga dem ci njabarkat ba mu ne bàyyil ma faatu waaye du ma dem ci ñee foofu la koy toll subhanallah naka la nit ki ne moom dafa bëgg doon xaritu yàlla ba pare di xalaat ne moom dana laal mbir yi bokkaale dana laal mbir yi njabar déedéet kooku kon pas-pas la bu muy rayee ci boppam xalaatu ko sax léegi nag nu muy def mooy yii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàngale yooyu lay góorgóorlu jàng ko ba xam ko bu nekkee ci njàqare muy ñaan yii yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ñaan kon ñu baamuwaat ñaan ci benn yoon la ilaha illa allah al azim al halim la ilaha illa allah rabbu samawati wal ard rabbul arshi al azim kon fii la ñuy yamandiku tey buñ ñëwaatee it àggale it ci ñaan yooyu nga xam ne day dindi njàqare subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk شتوبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا لك شتوبي وارجعي وعن الهوى فترفعي لله حمدا فاشكري لله حمدا فاشكري وعن المهالك فارجعي